salaamaaleykum sama gars yi maa leen di bëggee di leen nuyu di leen ziar voilà ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo ba gars yi tey vidéo tay bi nag voilà dama leen expliquer voilà lu tax ngeen war a jënd Steven Gerard mooy pack entraîneur bu bees bi ak voilà si man lu tax ngeen war ko jënd voilà def naa ko si vidéo bi ba la seetaan bu mu jeex donc gars yi balaa ñu ko ne bu leen fàtte like ak vidéo bi partage surtout ngeen abonné wu gars yi c'est important abonné leen en masse ñu gën a voilà ñu jéem a 6000 abonnés mën nañ dem sax ba 10 000 abonnés voilà année bi di jeex et tout voilà donc gars yi abonné leen bu baax wax mais ma leen fàtte aussi ngeen seetaan vidéo ba mu jeex tag et voilà am na benn affaire mooy fàtte wax aussi mooy seet naa ñii di seetaan vidéo ñu si bëri duñu abonné donc gars yi loolu leen xaar pour abonné leen gars yi ajo mën nañ dem donc gars yi xam ngeen ne efootball ak seen campagne bees bi mise à jour 4.1.0 v 4.1.0 bii nii voilà ñoo génnee pack yu bees yi voilà te man li ma si gën a remarqué mooy pack Steven Gerard bi ngeen gis nii déjà 500 kese lay jar 500 pièces mooy comme d'habitude yeneen coach yi voilà mais gis ngeen article gis ngeen level yi gis ngeen kii bi manager et tout avec manager bi day ànd ak ay récompense et tout voilà mais mën nañ jëm si contenu bi si voilà coach yi boo leen xoolee bu baax la am jeu de position la am ak passe longue déjà avantage si man mooy comme ñi nga xam ne ici de jeu position lañ tam di ak Guardiola c'est Guardiola moom mën na jamoo leen bu dee bosseur moom passe lay nekk passe te boobaa loolu day tax des fois du am benn touche bu spécial du am benn affaire boo xam ne dafay graw tellement ba joueurs yi dañuy mën a jékki-jékki rek di dribble wala comme nga jël comme benn Vinicius dribble affaire bi di jaar mel ni contre attaque affaire yooyu donc moom loolooy kii woom mais aussi passe longue bu dee tamit des fois da ngay bëgg di passe ay passe yu gudd mën nga koy équipe si biir match bi mën nga changer déjà ñaar donc moom moo tax ne Guardiola déjà ndax Guardiola position kese la kii di nga mën a choisir ñaar ba pare 500 pièces kese la donc voilà en plus sa point expérience militaire moom jeu am yëpp militaire la c'est-à-dire soo amee militaire bu baax jàpp ne assuré nga gagné sa match ndax militaire dañuy gérer match yi tellement non affaire bi war na gën a après man instant maa ngi dajale après pour jënd ko dribble yi tamit voilà gis ngeen joueur yëpp seen dribble la ñuy amélioré bu dee yow comme am nga ay Neymar mën dribble yooyu noonu boo ko ci kiiwee rek moom dribble am da koy yokk donc day gën a garaaw wala ay Vinicius yooyu noonu donc gars yi voilà gaaw yi ngeen dajale wala yi ngeen jënd ay pièces et tout ngeen jënd ko ndax manager si man moo bu dee utiliser position daf la neex des fois nga utiliser passe longue et tout voilà donc bii mooy meilleur classement bii mooy meilleur manager kay bi mooy meilleur manager instant bi en plus Steven Gerard donc gars yi gaaw leen jënd ko et tout voilà ma leen wax bu leen partage di like di partager abonné c'est important gars yi like leen partager ma leen dig daje si beneen